auzubillah inna waliyallah wa ma tawfiqi ila billah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare te di joyal suñu li ñu yëkkati fii rek ànd ko mboolem sénégalais ak mboolem àdduna bi yëpp. macha allah Cheikh Abdou Khadre Bousso xam naa bala maa dugg ci waxtaan bi nag comme ni ma koy baaxoo di defee saa su nekk ci ñi fi jaar mooy bëggoon naa nga ma xam kan mooy Cheikh Abdou Khadre Bousso ak lu ko dugal ci wàllum ñaan suñu borom subhaanahu wa taala. Cheikh Abdou Khadre Bousso mi ngi juddoo Touba bokk ci njabootuk Soxna Jaara, maanaam bokkaat ci njabootuk Balla Maram Diop. ku ne xam na ne sama maam Balla Maram Diop doonoon na ñaankat bu mag ba nga xamante ne bu daan yet ku tedd ki Seexul Xaddim addiya sax ay junneem ñoo ko daan yóbbul. kon nag ñaan du ñun du asaar ci ñun, lu yàgg ci ñun la te tamit ñu yàgg cee gëstu lool ba tey jii ñuy ànd ak mbokk yépp rek comme naka noonu rek. macha allah mu mel ne dégg naa ñu ne daanaka bi nga ñëwee ci réew mi fii yàggul sax jotoon nga génn dem ci réewi Afrique yi foofu nga nekkoon loolu ndax mën nga ma cee dikkal. waaw Cheikh Abdou Khadre Bousso defe naa képp ku ko xam ko ak Cheikh Abdou Khadre Afrique ndax yàgg na lool ci réewu Afrique yi di gëstu xam-xam nag, ndax xam-xam du doy ak lu la maam yi mën a bàyyee xam-xam du doy. loolu taxoon ñu joyal suñuy tànk génn dugg ci réewi Afrique yi ngir sàkku xam-xam, waaye nag képp ku ñuy dégg ci réewi Afrique yi tamit xam na li ñu fa sàkku, ndax jot nañ ko fa liggéey ci gën gaa rafetinu liggéey. comme yan réew nga jaar? jaar nañ ci réew mu mel ne boo génnee rek ñu ngi ko tàmbalee Gambie, Bissau, Mali, Ghana, Bénin, Togo, Congo, Côte d'Ivoire, Gabon ba Afrique du Sud. daanaka réew yooyu yëpp dem nañ fa. waaye réew yi nga xam ne fa lañ demoon ngir sàkku xam-xam bokk na ci Mali, bokk na ci Niger, bokk na ci Tchad. kon yaakaar naa maa ngi nuyu bu baax sama mbokki Sénégal yi nga xam ne samay xarit lañ, di leen siyaare bu baax. macha allah mu mel ne dem nga réew yoo xam ne si day mel ne xam-xam ma nga fa, waaye est-ce que amul différence nag ak xam-xam bi nekk Sénégal ñoom ni ñuy utiliser fa wàllum ñaan? xam nga différence ci xam-xam yi amut daanaka, ndax xam-xam yépp benn la rek. xam-xam yi xam-xam bu ñuul moo am ak bu weex yi ngay gëstoo ci téere yi ak xaatim yeeg yeneen, ak xam-xam bi nga xamante ne wàllum garab la, te defe naa wàllum garab yi Afrique gépp a ko bokkale. yi ñu wutale yu néew lay doon. loolu nag ci lañ joyaloon suñu xam-xam dëgg-dëgg muy wàllum garab, ndax dafa laaj ci wéradi yi nga xam ne ñi ngi ci doomu aadama yi, su fekkente ne bëgg ngaa faj seeni wéradi day laaj nga gëstu bu baax ci wàllum garab yooyu, ndax yàlla gépp garab gu mu wàcc rek ngir mu faj doomu aadama yi moo tax mu wàcce ko. looloo taxoon ñu joyal suñu tànk jëm ci réew yooyu, waaye amutu gu wuute. kon da ngay yëngu ci wàllum faj sa jàngoro yi nekk ci doomu aadama yi? waaw dañuy yëngu ci wàllum faj jàngoro yi nga xam ne moo ngi ci doomu aadama yi, daanaka loolu sax ci lañ gën a joyal suñu xam-xam. danañ ñaan bu baax, waaye wàllum faj ci jàngoro yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama yi la ñu gën a gëstu. kon xanaa da nga am solution ci jamono ji boo xoolee lu jëm ci wàllum ñu ngi ci période sedd surtout fii ci Dakar daanaka nit ñi dañuy am feebaru sedd, muy lu jëm ci wàllum tànk yu metti ñu koy woowee rhumatisme, xeet yooyu sonal mag ñi. ndax am nga fi garab yoo xam ne si mën na faj loolu? waaw am nañ fi garab yoo xamante ne lu mel ni ki rhumatisme, tànk yu metti, ndigg luy ruux, bët yu metti di xasan, ak mboolem garab yu mel noonu, ak lu mel ni siti, ndoxum siti. am nañ ci garab yoo xamante ne defe naa ne képp koo xamante ne jokkoo nañ ba nga utiliser suñu garab te nga xam ne wuute na ak yi nga daan utiliser, ndax lu ñu gëstu lu ñu xam la. gëstoo ko ci réew yëpp, waaye nag gëstu njëkkee gëstu bi fii ci réew mi, ndax dem nañ Ziguinchor yàgg fa lool gëstu fa, dem ci côté Tambacounda bi ak côté Saloum
fépp ñu gëstu fa laataa ñuy génn ci réew mi. kon mel ni wàllum sunguf ak reen dañ ciy yëngu bu baax. waaw dañuy yëngu ci wàllum sunguf dañuy yëngu ci wàllum reen nee naa la foofu la ñu gën a jiyal suñu xam-xam waaw. su fekkee wàllum lu jëm ci hémorroïde mu doon lu sonal nit ñi te it lu naqaree faj ndax loolu danga koy faj. waaw wàllum hémorroïde doon na loo xamante ne lu sonal nit ñi doon lu jafee faj waaye ñun gëstu nañ ci ba am ci loo xamante ne lu ñu leer la ndax am nañ ci ay résultats ci li ñu jot a passé kon nag loolu yaakaar naa am nañ ci lu ñu leer loo xamante ne mën nañ koo faj. bu fekkee ulcère bi. waaw wàllum ulcère tamit ndeka noonu dañu koy faj bu baax a baax sax comme ni ñu fajee hémorroïde rek ndax feebar yooyu yëpp daanaka sorewuñ boo gëstoo rek da nga xam bu baax garab yi leen di faj. traitement lay doon wala naka lay demee. waaw loolu traitement lay doon ndax feebar bi nga xam ne dafa sax ci nit ki yàgg ci moom bu ñëwee tey nga ne ko mën naa koo faj tey loolu lu doy war la ñun doxaluñu noonu suñu mbir li ñuy faj traitement lay doon traitement bi nag mën naa yàgg mën naa bañ a yàgg ni ki feebar bi demee rek noonu la traitement bi demee. mu am benn feebar boo xam ne si fi ne nii sonal na nit ñi bu njëkk daanaka da nga ko doon gis ci mag ñi waaye léegi mag ak gone ñëpp lay dal mu li jëm ci wàllum paralysé des fois da ngay gis kuy dox ba mu yàgg jékki-jékki daanu genn wet gi bañ tànk bi bañ mu tëdd ko am na ñu bari ñoo xam ne si fi ne ñi ngi tëdd loolu te mën a doon feebar boo xam bu la dalee mën na yàgg ci yow lool nag tëral bu yàgg ndax man kum dal ba tëral la ndax mën nga koo faj ba mu jógaat di doxi soxlaam. waaw loolu am nañ ci ay saafara yoo xamante ne mën naa ne la sax ay fas la loo xamante ne ay fas la buñ la ko defalee ci kàttanu yàlla da nga jug dellu comme na nga meloon. dañ koy fas loolu lu ñu mocc la lu ñu fas doon lu ñoo xam ne dañ lay jox ay garab ngay naan waaye lu ñu mocc la lu ñuy fas yàlla baaxee nañ ci loo xamante ne jàng nañ ko xam ko bu baax. même bu ko tëralee tëdd bi lu mu yàgg-yàgg boo ko fasalee mën naa day jóg. tëdd bi lu mu yàgg-yàgg rek maanaam wàllum sidit la loolu lu ñu mocc la loo xamante ne dañ koy mocc la ba mu deñ waaye doonul ne dañ koy mocc ci benn bis bi dañ lay fekk si su fekkente ne mënuñ la indi dañ lay fekk ci di la moccal ba korok suñu borom di la yëkkati waaw. macha allah ñu ñëw ci li nga xam ne si nag moom mooy daj dëpp gi te sonal na nit ñi lool nit ñi gaa yi ko bëgg bari na muy wàllum ngóora télé gi bari waaye sëriñ si joxe garab bari na lool waaye ku baax gi nag jafe na yaakaar naa muy ngóora ndax am nga garabu ngóora boo xam ne si bu baax ci sëy la. waaw laaj boobu danaa sawar lool ci tontu ci ndax wàllum ngóora dafa doon loo xamante ne sonal na lool sax àdduna bi lay wax doonu ne Sénégal kese waaye ñun nag suñu borom daf ñu ci baaxee loo xamante ne ni ñu koy utiliser defe naa ne ni ñu ko jàngee ba xamee ko noonu defe naa ne néew na lool nga dem ci nit mu jox la garab mu irsan yi noonu wàllu ngóora moom danaa ci bantuwaat ci maanaam képp koo xamante ne séq nañ ko ba nga ñëw ci ñun insha allahu rabbi du mat ñaari fan dootoo ko yëgati même su fekkonte ne da nga dem ba nga xam ne si boo tiimee sa soxna wàcc nga xam ne yow doo jot a àgg ci moom ndax wàllu ngóora li koy indi dafa bëri da ngay gis góor goo xamante ne bu tiimee jabaram rek soxnaam rek wàcc wala góor goo xamante ne balaa muy àgg foofu sax du man dara loolu nag suñu borom baaxee nañ ci loo xamante ne insha allahu rabbi boo ku jokkoo ak ñun wala ku gisee ak ñun suñu la ci defalee liñ la ciy defal bu soobee yàlla boo ko utilisé ci ngoon gi bu soobee suñu borom diir bu gàtt rek nga tàqale ko ak moom. sunguf lay doon wala ndox la wala lan lay doon. waaw loolu sunguf la soo xamante ne moom ngay utilisé waaye doon sunguf soo xamante ne su lay lor la wala su lay gaañ waaye sunguf la soo xamante ne moom ngay utiliser ak leneen luñ koy booleel. boo waree sëy rek da koy naan. waaw boo waree sëy nga koy naan waaye boo ko naanee ci semaine bi rek da ngay bàyyi. moom une semaine rek da ngay bàyyi. ndax dafa doon loo xam ne lu am doole la ndax day raxas sa sidit di defaraat sa deret ba nga xam ne fi nga nekkoon da nga fay delluwaat waaye doo ko topp di naan rek di jël di naan rek ngir wut kàttan gu ëpp loolu da lay gaañ. une semaine rek nga koy naan dellu fa nga nekkoon daal di koy bàyyi. macha allah
ginnaaw bi ñu jógee ci wàllum faj mi dañuy dugg ci wàllum ñaan ndax ku la xam-xam ne yemoo rek ci faj mais da ngay ñaanale mu doon loolu ñuy wax lasraar dañ ciy yëngu ndax da ngay seet Cheikh Bousso. waaw loolu moom yaakaar naa ne lu ñu yàgg man la seet moom defe naa ne ñi ñuy diglu te nekk bitim réew wala ñu nekk Afrique sow jant wala Afrique de l'Ouest bu mu ci mën a doon rek xam nañu baax ci wàllum seet ak ci wàllum ñaan moo xam mboolem fànn ñaan bu mën a doon rek xam nañ ci baax moo xam koo xamante ne commerçant la mu daanu woon te bëgg ku ko yëkkati moo xam koo xamante ne dafa bëgg poste buñ ko fal wala koo xamante ne dafa daanu bëgg ko yëkkati lu mu ci mën a doon rek ci côté yooyu suñu borom baaxee nañ ci. lan moo tax nga ne seet yàlla may na la ci. seet moom dañ koy def comme ni ñuy defee ni ñuy seete comme ni ñuy gisee suñu baaraam yi rek la ñuy seete waaw seet yàlla dañ cee may ndax dañuy seet ci ñaari façon yépp danañ lasraar danañ seet jooni jooni. seetub jooni jooni mooy nga ñëw toog wax ñu li nga xam ne moom nga yittewoo wala nga wax ñu rek ne ñu seetal la wax la li nga xam ne moom la ñuy gis bu boobaa nag lépp lu ñu mën a gis danañ la ko wax. ci kurus ngay seet wala ci ndox wala ci suuf. déedéet ñun seetuñu ci kurus seetuñu ci ndox waaye yor nañ ay seet yoo xam ne moom la ñuy seete. seet daal secret la boo xamante ne moom la ñuy seete. même ñi nekk bitim réew ku la ci woo mën nga ko cee seet. même ñi nekk bitim réew ku ma ci woo mën naa la cee seetal ndax am naa ci ñoo xamante ne ñu bëree bëri ñu nekk Paris Italie Espagne ñu ngi ciy jokkoo ma leen di seetal. macha allah bu ñu xoolee jamono ji fi mu toll nii dafa xaw a doy waar nit ñi des fois da nga gis ko ne la man fi ne nii damay liggéey ba sonn mënuma am dara dama tëju nga gis ku jàng ba pare war a am liggéey mënut a am liggéey xeet yooyu ndax ku mel noonu noo koy bu ñëwoon seet si la tey nan nga mën a def ba ubbi ko ba mu am wërsëg di jot lam daan jot wala muy am xaalis. ku mel noonu nag la ñu sawar lool ñun ci lu yëkkati nit la ñu sawar lool fekk koo xam ne mënul dara sax. ñu yëkkati ko ba ñëpp dégg ko la ñu sawar lool loolu suñu borom dañu cee may te liñ ciy jëfandikoo nag mooy ay fas la yoo xamante ne képp koo xam ne xam nga sama mbokki sonifoo yi da nga xam ne loolu la ñuy utiliser te loolu maa ngi ko jàngee ci ñoom ñooñu sonifoo yi ñu ngi dëkk Côte d'Ivoire waaye côté Koroko la ñu dëkkee ku leen xam ne wàllum fas moom kenn mënu leen ci ma yàgg fa jàng ko lool ba xam ci lool. fas lay doon guy mayab xaalis wala lan la. ay fas lay doon yoo xamante ne mën naa ne am naa ñetti fas yu may defar genn fas gi ci wàllum ubbiku lay dox genn gi ci wàllum kaaraange genn gi ci wàllum cat ak rabak yu demee ni ki noonu lay dox. ci lay dox waaw. waaye bu dee bu xaalis bi daal moom bu soob xaalis du ko jafe. bu soobee yàlla fas gi moom boo ko takkee moo xam mboolem liggéey ba wuti rek da nga ko am. doo dem fenn ñu dàq la ci kàttanu yàlla boo takkee fas gi kenn du la dàq doo dem fenn ñu dàq la. macha allah parce que da xanaa kon suñu gaa yi nekk bitim réew bëgg ay kayit ak xeet yooyu wala ñooñu daa am beneen yoon booy jaar ak ñoom pour ñu am kayit. waaw ñooñu am na beneen yoon mu ñuy jaare ak ñoom waaye fas gi sax danañ ko utiliser wu bu baax a baax ndax fas gi su fekkente ne da nga bëgg kayit dana la yombalal ay kayit su fekkente ne tamit da nga doon koo xamante ne. da ngay xëy di wuti liggéey te mënoo koo am say mbir dëgër lool maanaam loo fëgg rek buntu boo fëgg mu tëju bu so ci kàttanu yàlla bu ñu la joxee fas gi boo ko takkee du mat ñetti fan suñu borom jàppale la ba nga am liggéey waaw loolu moom dañ cee yàgg liggéey bu baax a baax. fas gi moom doy na waar de. doy na waar kay loolu moom xam nañ ko bu baax yàgg cee liggéey tamay wax ne ñetti fas la yu wuute nag yoo xam ne benn bu ci nekk la muy liggéey moom. nit mënu koo xam ndegam takkoo ko rek mënoo koo xam. parce que ndax mën nga cee noob jàpp ci nit. waaw noob moom dañu koy def même à même façon noob moom yaakaar naa suñu liggéey la ndax kuy liggéey ci xam-xam bu ñuul. waaw kuy liggéey ci xam-xam bu ñuul nga xam ne maanaam gëstu nga ci lu mat 8 ans génn ci réewu Afrique yi 8 ans di ko gëstu defe naa ne noob du la jaaxal. kon suñu Cheikhouna day laalaale xam-xam bu ñuul. suñu Abdou Khadir day laal xam-xam bu ñuul. waaw daanaka sax mën naa ne la li muy jëfandikoo li ci ëpp ci xam-xam bu ñuul la koy jëfandikoo dana dellu nag ci xam-xami maam yi
waaw yi ñu fi bàyyi woon waaye li ci ëpp. bu ñuul léeg-léeg boo ko tuddalee nit ñi dañuy xaw a ragal tuuti ci xam-xam bu ñuul ci ay mbiru fàkk sacrifice ak wala jàpp ne lu dëgganul la ak xeet yooyu gars yi dañuy wax ni sax léeg-léeg xam-xam bu ñuul moo gën a gaaw a jàpp. xam-xam bu ñuul ku koy ragal da ngaa xamut mooy garab yi nga xam ne yàlla wàcce na ko fi loolu mooy xam-xam bu ñuul garab yi nga xam ne suñu borom wàcce na ko te garab yooyu am ay secret yu nekk ca biir yooyu ngay gëstu xam ko nag xam garab gu ne na nga koy wutee gii da nga koy wut ci tàngoor jii ci sedd jii ci xaaju guddi loolu mooy xam-xam bu ñuul ak yeneen yi nga xamante ne am na garab yoo xam ne da ngay bàyyi ba 2 heures de matin 3 heures nga doo ko wut am na garab yoo xam ne ba nga koy wut fa ker ga féete nga koy wutee am na yoo xam ne da ngay bàyyi ba naaj bi tàng jër nga doo ko wut loolu mooy xam-xam bu ñuul xam-xam bu ñuul bu ñu ko déggee mooy garab waaye du dara du luy lor nit wala luy sànk nit. sunguf yi ngay utiliser yaa ko wutal sa bopp wala. waaw sunguf yi ñun ñoo koy wut ñoo koy defaral suñu bopp lu ñu jàng lu ñu xam la ñooy dugg ci àll bi bu dem xas ñu xas ko bu dee reen ñu daggal ko suñu bopp ndax lañ cay wax ak lañ cay def nit mënuñu koo defal waaw. bu fekkee lu jëm ci wàllum bayre ak xeetu cat ndax ku wax bayre da nga wax cat ndax ñaar yooyu am nga ci doy waar. waaw ñaar yooyu am naa ci doy waar ndax su ma nee la fas gi am na ci goo xamante ne ñetti fas la am na ci goo xam ne day dem ci wàllum cat day dox ci wàllum cat ak wàllum bayra daanaka loolu mooy liggéeyam waaw moo xam bayra jigéen moo xam bayra góor moo xam xale bu góor bu bëgg bayra jigéen moo xam xale bu jigéen bu bëgg bayra góor wa ilaa nga bëgg bayra rek. kon am na ci bayra yi différence bayra jigéen ak góor bayra góor ak góor bayra xeet yooyu am na ci kon. waaw bayra dafa am différent dafa am bayra góor am bayra jigéen waaw lu ci nekk dafa am bayra jigéen am bayra góor te lépp nag dañ koy liggéey. bu fekkee xam nga jamono ji fi mu toll nii yàq-yàq yi dafa bari yàqalante bi bari nit di liggéey ci baram nga yàqal ko mu jóge fa nit jekk-jekk ñu liggéey ko wala ñu sànni ko kortu yaramam tëdd feebar jaare ci ba ñàkk ba kanam ak xeer yooyu ndax xam nga fi kaaraange yu dëgër yoo xam ne si boo ko xasee defal nit ki kenn du ci man ci moom dara. mën naa ne la ba tey du ma génn fas yooyu sax man li may liggéey ci lu côté yooyu lu ci ëpp ñetti fas yooyu laay utiliser ñetti fas yooyu laay utiliser ay fas la du doon ndomba koy takk wala dara fas la rek. yomb naa takk loolu te simple. fas la yoo xam ne boo ko takkee ci sa ndigg bu soobee yàlla moo xam barab boo xam ne da nga fay liggéey ñu lay xeex ka la fay xeex dana fa jóge moo xam barab boo xamante ne ngay sëy nekk ci sa kër borom kër sa wujjog yooyu noonu ñu lay xeex ka la fay xeex dana fa jóge. kon suñu mbokk soxna yi sëy ba pare am ñu leen di xeex ci biir kër gi seen njëkke yeeg seen goro yeeg yooyu boo ko defalee fas gi kenn mënu ci moom dara. kenn du man ci moom dara moo xam jigéen ju nekk ci kër ji sëy am ñu koy xeex ca kër ga su ma ko defee fas gi ci kàttanu yàlla kenn du ko man ci moom dara ndax loolu defe naa ne def naa ko defate ko xam ko bu baax nag ñi nga xam ne jot nañoo jëflanteek moom man ci côté boobu xam nañ ma ci bu baax ñi ngi ma ciy woowee fu nekk loolu nag yaakaar naa mat naa leeral waaye ndax li nga ñu kii waaye nag doon na lu ñu xam dal. sëñ Abdou Khadre jamono ji yaa ngi fii ci réew mi wala da ngay génn ba léegi. waaw jamono ji nag dama ne naa ñëw toog ci réew mi ndax li nga xam ne xam naa ko di ci faj doomi réew yi ñeneen ma faj ci sama doomi réew yi Sénégal defe naa loolu moo gën looloo tax ma dellu siwaat bi may ñëw nii maa nga jógee Nigeria ngir ñëwaat toogaat nag dellu si toog fas yéene jëflante ak doomi réew mi képp koo xam ne am nga jàngoro yii moo xam wàllum góora ak nu mu tartar ak nu mu mën a mel boo ko juddu waalewut ci kàttanu yàlla boo dikkee ñu fajal la ko waaw képp koo xam ne da nga am rab faru rab wala cat sonal la lool ba mënoo téye dara mënoo loo yaakaar mu tas ci kàttanu yàlla boo ñëwee ñu dindil la ko am set wicc rab nag day yàqal gàllankoor nit ci lu bari te ñun yàlla dimbal nañu ci wàllum rab lañ cay utiliser lu yomb la loo xamante ne bu ko nit ñi xamoon sax danañ ko kii lool waaye muy lu jëm ci wàllum rab waaw képp ku rab jàpp moo xam day ñëw moo xam muy góor day ñëw di ànd ak yow wala muy jigéen day ñëw di ànd ak yow wala mu lay téye di la merloo ci loo xam ne kenn defu la dara ndax rab day def loolu da lay téye jekk-jekk téye la nga ne këcc tournée bi lëmu doo wax ak kenn ci waa kër gi loolu rab da koy def képp koo xamante ne daal amee na loolu ci kàttanu yàlla bu ñëwee danañ ko saafaral. macha allah xam naa fi may tëjee rek des fois damay faral di dégg ñu naan comme lu jëm ci ay Niger ak ay Côte d'Ivoire xeet yooyu sunguf yu jóge foofu sunguf yu baax la daal xeetu garab yu baree fa am foofu. waaw sunguf yi jóge foofu yu baax la waaye nit ku ci nekk
fa ngay dund daanaka say garab moo la gën a mën a faj ci garab yi réewu faneen looloo tax. waaye kon mu déggee sa wax ku nekk Sénégal garab yi nekk Sénégal ñoom. garab yi nekk Sénégal nit ku nekk fa mu juddoo garab ya nekk foofa moo gën a mën a irsan faj ci yeneen garab yoo xamante ne nekkul foofa. kon looloo tax ñu jiwal suñu gëstu ak suñu xam-xam ci diggante ñaar yépp ndax garab yële baax na lool day faj am na doole lool am na puissance lool ci wàllum faj bu mën a doon rek ndax dem naa gën a gëstu ci yooyu noonu waaye fii nag ci àllub Saalum bii rek maanaam sax mën naa la wax ba ñuy wax sax àllum Saalum boo génnee biir Ndakaaru gi rek da nga romb faftan mu doon garab goo xamante ne li muy def ci doomu aadama bu ko nit ñi xamoon duñ ko sàgg ne mukk di ko dagg. moom faftan moom faftan mën naa cee dindi juróom-ñaari jàngoro. bu ko nit ñi xamoon duñ ko sàgg ne mukk moom déem bu nit ñi xamoon njariñu déem ak faftan ak ngeer doy na sëkk ci doomu aadama yi waaw. dama pël sama mbokk yi sanifoo yi ak pël yi dañuy wax ne xam faftan ak déem ak ngeer da ngay xam ba doyal rek waaye kenn du jeexal xam-xam bi ci nekk. faftan de fii moom dañ koo xaw a kii daanaka bu nee ci wetu kër sax dagg ko la ni njëkk. mën naa la nag faftan googu noonu nit ki su ñëwee ci man indil ma ñetti xobi faftan wa ilaa maa ko wutali sax sama bopp ñetti xobi faftan rek nit ki lu mu mbiram dëgër bu dikkee bu ma ko ci defalee la ma ko ci defal ci kattanu yàlla dana ubbeeku ba yëg ko waaw fu mu mën a dem rek nit ñëpp dañu ko teg bët. lu mu tëju su ñetti xobi faftan mën naa ko ci defal loo xamante ne ci kattanu yàlla fu mu mën a dem nit ñëpp danañ xam ne kii kat mbiram sensé na lool. waaw yéeg na ko macha allah sëñ Abdou Khadre waxtu bi dam nañu ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ba beneen incha allah dañ si xat ak yooyu beneen jotaay. waaw di sant yàlla bu baax di julli ci yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant mboolem sénégalais di la sant yow tam yéen tamit ndax li ngeen di def am na solo lool ñoo ngi sant yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin